al leen ma seeni nopp ma xibaar leen di ci yéenekaay yi njëgal dundu gu cher gi ak coono yi nga xam ni moom lay teg askan wi léegi mu jeex Teral Quotidien moom ko xamal ma xamal leen ko yéenekaay bi ne balaa yàgg dara état bu Sénégal dina ci andi ay saafara jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko njënd ak njaay moo ko xamle ni ki démb Sud Quotidien di ko ca feelu yéenekaay bi ne compte à rebours bi kay tàmbali na ngir wàññi njëgal dundu gu cher gi ngir nag mu mën a am Serigne Gueye Diop di jëwriñ bi ñu dénk industrie ak commerce dalal na xel yi ndax nee na gouvernement baa ngi ciy liggéey bu baax a baax ak wàll yépp nag muy importateur yi di exportateur yi patronat bi ba ci sax boulanger yi ba tax na balaa yàgg dara dundu gi dina wàññeeku ni ko góorgóorlu yi di xaaree booba jamono fekk na lu toll ci 150 doomu aadama di ay sénégalais taga témbe nañu ca désert bu Niger ba Le Dakar waa Quotidien moo ko xamle yéenekaay bi ne ñoom ñooñee ndimbal lañuy sàkku ci état bi ndax am nañu ci faatu ci frontière algéro-nigérienne bi kenn ci ñoom xamle ni dañu leen torturer métital leen laata ñu leen di sànni ci désert bi Tribune di ko dëggal yéenekaay bi ne ñoom doomu Sénégal yooyu dañu doon mbëkk ji ba tax Horizon Sans Frontières di yëglu ngir président Bassirou Diomaye Faye daal di leen di wàllu ñi kenn mënuta wàllu jamono ji mooy Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao Le Verdict News xamle na ni li ñu leen di toppee moo ngi dëgg-dëgg ci biir code pénal bi ndax article 254 alinéa 2 bu code pénal bi moo laal offense aux membres du gouvernement te daan di mu àndal mooy juróom benn weer jàpp ñaari ati kaso waaye jàpp bi ñu jàpp activiste bi Le Témoin Quotidien nee na yeewaat na fitna bi amoon ci diggante Pastef ak APR ndax waa APR dañoo taxaw temm manko booloo rek taxaw ci ginnaaw activiste bi ne dañu koy jàppale waaye yéenekaay bi nee na tey ci àllarba ji la ñuy jébbal procureur Bah Diakhaté ak imam Cheikh Tidiane Ndao ñoom ñaan ñëpp nag L'Observateur ñëw ci enquête bi nga xam ni moom la ñu def ci moom Bah Diakhaté yéenekaay bi ne gis nañu ko ci bërëb yoo xam ni ay conflit armé moo fa amoon laata muy dugg ci activisme politique jaaree ko nag ci wàlluk imam Cheikh Tidiane Ndao moom Libération nee na ba ko waa dig di déglu daa jéggalu ndax nee na daa juum rek Seydi Gassama ci yéenekaay bi ne li mu bëgg mooy délit yooyu ñu daal di koy dépénaliser ci ni mu gën a gaawee en tout cas loolu amagul te Bah Diakhaté mi critique nee na su moyuwul dina dem rek ca hôtel 0 étoile relation bi dox ci diggante France ak Sénégal bu dakkee mën naa andi rek ay lorange ci yenn ci ay sénégalais ndax enquête nee na fii ci Sénégal lu toll ci 270 entreprises françaises am na fi lu jege 30 000 doomu Sénégal di fa liggéeyee teg ci nag fi mu toll nii France mooy fournisseur de biens bu njëkk ci Sénégal ak lu toll ci 12% ci part de marché yi Thierno Souleymane Diop ñaa ci yéenekaay bi nee na relation yi kay day continuer waaye nag duñu ko defati comme ni ñu ko daan defee Maysa Babou di économiste ci Point Actu nee na bu rupture amee européens yi ñoo ciy gën a loru ndax naka nee na européens yi ay investissement yoo xam ni da leen a arrangé rek la ñuy def jamais ñu xool luy suqali réew mi wala di ko développé loo comme terre bi rek nga xam ni ay entreprise française ñoo ko defar ba tax na mu ni régime bu bees bi mën nañoo def comme maître Abdoulaye Wade daal di uti yeneen partenaires yu si mel ni Turquie Chine wala sax Russie bés bi le jour moom gëstu bu yaatu la daal di def ci warga bi ñuy ataayawee yéenekaay bi ne ci atub 2022 Sénégal moo nekkoon 34e importateur mondial de thé ndax jëndoon na lu ëpp 25 milliards ci kopparu CFA yéenekaay bi ñëw ci fi nga xam ni fa la warga soxeekoo di maanaam originam ba tey ñëw na ci ñi nga xam ni noonu la ñu koy jëfandikoo ak xar baax yi nga xam ni am na ko ci wàllu santé yor bi moom ci campagne agricole 2024-2025 ci la dikk ak jéego yi nga xam ni moom la ci état bi def yéenekaay bi ne état bi def na lu raw la mu daan def ci année yi ñu weesu ñu jeexal ak Les Échos mi ñuy xibaar ni nunu bi nga xam ni moom moo jàppoon di yàqtaan ki nga xam ni benn xale bu ndaw di bébé bu am 11 mois te ñu tegoon ko loxo mujjee nañu koo tëj ñaari ati kaso yoo xam ni da koy tëdd gannaaw bi nga xamee ni procureur 10 ans la sàkku woon ci moom waaye partie civile bi moo mujjee désister fi la ñu ndar keppee li ci yéenekaay yi ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Actualité 24 jërë ngeen jëf